asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo bi man de su ma mënoon damay toog xam naa lu yàgg du ngeen dégg sama baat li ñuy wax minute de silence mais comme minute de silence baa ngi ci xol bi pour ne pas trop vous retarder c'est pour vous dire que décision extrême et responsable bi suñu client Ousmane Sonko jël tey ci suba fexe ba ñun avocat yi ñu yëg ko ci loolu la sama xel nekk sama xol ak ñun ñëpp nekk ci ñun tiis nekk ci ñun njàqare surtout que depuis bi nouvelle boobu commencé propager on apprend que dans la plupart des bien dans la totalité des maisons d'arrêt du Sénégal détenus rejoindre nañu mouvement grève de la faim boobu c'est une façon de vous dire man personnellement parce que du ma engagé keneen yàgg naa défendre ay doomu aadama mais ki may défendre nii saa yu ma yeewoo rek damay ne alhamdulilahi rabbil alamin wolof day wooyee avocat layookat mais définition dëgg avocat ci wolof mën na nekk farandoo parce que avocat dafay far ku nekk ak sa bàmmeel de yaa xam ki ngay faral parce que bu dee da nga gis naafeq di ko faral li topp naafeq boobu moo lay topp yow et le châtiment de la tombe xam nañu mooy lan mais bu dee idées yi muy défendre yana ko bokk yaakaar naa ni mën nga dem jusqu'au bout tey jii ñu ngi xeexal Ousmane Sonko pour la préservation et la défense de ses droits fondamentaux parce que xam nañu yoon bi mu nekk ci njëriñu Sénégal comme démb ki fi nekk tey jii Macky Sall bi ko yàlla joxe nguur gi dañ ci kontaan jàppale ko ndax yéene bu ñu gisoon ci moom tey jii yéene bi ñu gis ci Ousmane yàlla na ko yàlla mottali yàlla bu yaakaar tas mais bu ñu demoon ba gis leneen ñun kenn moomuñu man du ma avocat bu ancien trop mais bi may prêter serment Ousmane 14 ans rek la am donc tey jii bu ma demee ak 35 ans de bar mu ngi ci 49 ans dem ba man mu jaral ma lu ne c'est parce que kii convaincre na ma parce que gis naa lu ne balaa moom gis nañu lu ne parce que ñun yàlla dafa def dañu prêter serment commencé génn Afrique on a fait pratiquement tous les pays de la sous-région ak beaucoup de pays de l'Afrique centrale dem nañ ba bien organique ak fonctionnel ak état donc ñun waruñu dugg ci bureau bi bâtonnier bi am jàqare loolu waa du ngeen ñëw ñu ne ko non baax na procès boobu ñu demoon dañ fa àgg dëkk boobu dafa mel ni désert juridique la tellement ñun en tant que sénégalais on a apporté des changements bon tey jii sur le plan des libertés dëkk boobu jël na peut-être 20 ans d'avance ci ñun leneen dëkk yu ñu dem yëpp dañ daan dem ba au début bu ñuy ñëw en tant qu'avocat sénégalais au début des procès ñu ne dañuy soulever exception dafa doon jaaxal juge dañ ne yéen lan mooy exception yéen yebaate ngeen di yéen procès bi ñu war a dem ngeen nooy exception ba maa ngi leen di déglu donc boo waxee exception expliquer nullité procédure yooyu dañuy gis seen bopp mer ba nga xam ni affaire d'état la doon ñooñu ñëpp tey jii dépassé nañu tey suñu njàqare mooy li ñu dund ba Ousmane dund ko ba tey jii mu jël décision bii neen day def grève de la faim Ousmane 55 jours dañ ko tëj këram ci ay barricades te teguñu ko fenn muy góom bi nga xam ni man de personnellement gis naa ko Nigéria may défendre Abiola quelques jours gis naa ko boobu bëgguma tudd tur yi am na dëkk yu mu am gis naa ko dund naa ko mais li ñu gis Sénégal dafa rëyoon ba nga xam ni dañu fonk doomu aadama fonk famille moom dañ ko mës a dégager du champ vraiment du harcèlement politique famille bokku ci la famille est sacrée tout comme le domicile il est inviolable il est sacré mais fii la ñu gis ñu tëj kër tëj nit ki ci biir kër gi tëj jabaram tëj doomam bi léeg-léeg ñu dagg courant bi léeg-léeg ñu coupé ndox bi léeg-léeg ñu coupé communication internet ñu ko gën a jege mënuñu ko gis mënuñu sax wax ak moom téléphone mais sëñ bi loolu métti na et puis deful benn réaction au Sénégal comme quoi on a un peuple extraordinaire parce que loolu yeneen dëkk émeute la indi su bu amee Congo Zaïre bi am na beneen Congo bi mais ay coow lay indi am na Centrafrique mais fii ñii dañu ne teg parce que li ñuy wax sénégalais dafa dal et dal nañu muñ nañ ko mu métti na ku ci nekk gómboobu moom personnellement de ku dee nit parce que koo xool ci yow ñu def la nii sa kër problème bu mag am na bref lii yëpp am na indi ay naqar yu métti barricade yi tey le 30 juillet le 30 mai
Youssou Camara mi door a wax léegi maag moom ñoo bokkoon oto on a été waxuma gazé mais li xew jarul ñu koy wax par dignité soxlawul ñu ci dellu mais ñun xam nañu man personnellement xam naa parce que yàlla moo bañ rek mais tey jii mënoon nañu wax y a 2 mois jour pour jour lii amoon na fi te ñu ko def ñoo ko teyef la woon pour vous dire fi ñu toll parce que ñun suñu waay lañu magistrat ñun ñoo bokk njaboot bi benn lañu moo tax lii ñuy wax ni waxuñu ko pour magistrat yi parce que magistrat yi li leen war a wax xam nañu toujours ñu wax leen ko ci biir prétoire bi ce que nous le disons toujours c'est que nous nous battons pour une magistrature libre et vraie la magistrature, la vraie magistrature qui est debout, qui assume, qui fait très bien son travail et qui est payé pour faire ça d'ailleurs. Et Inch'Allah, on se contre Abdoulaye Wade à l'époque dafa daan reetaan bu déggee yi mag yi di wax ne woy mu ngi wax rek dégg nga yi wax mais xam na ni loolu en tant que juriste loolu appel à la mobilisation la il a un peuple derrière lui, il a des forces coalisées pour jàppale ko mais il les appelle à bouter dehors le président de la République du palais loolu du saaga du insurrection du dara boo civilisé xam luy démocratie mais président dañ lay génnee sa gàlle yooyu am pexe maa ngi leen di xaar ba ñu naa leen coup de pied nga xam fële ngeen di dal mais c'est comme ça la démocratie ñu avancé mais bëgg ko def ay dossier denc ay woy ba ci woyu joolaay Sonko binaa la yooyu yëpp léegi ni ñu ko bëgg a def ay actes insurrectionnels mais attention on a un gros problème te problème boobu foog ñu régler ko mais ni ñu ko bëggee régler nii c'est pas beau démb ci bureau doyen des juges la ñu yenn parce que bi ñuy def réquisitoire bi yëpp je ne viole pas le secret de l'enquête mais on nous a dit que pare nañu doyen yéen rek lay xaar dañuy inculper ñu ne bismillah ñu bàyyi li ñuy def yëpp ñu dem fa la ñu nekk ba sonn bërki démb aussi yow man assura bi ñuy jàpp Sonko fa la ñu nekk mais doyen xalaatuñu woon ni buñ koy saisir di ko désigner ce serait pas avant lundi mais donc il nous a dit lui-même que dañ ko réquisitionné ma xaar ñun tam ñu toog di xaar bi ñu demee ba xam ne ñoom mbir bi mënul pare mu wooñu ne kon demander les renvois ñu ne ko ñun ñu demander renvoi yow nga wooñu mais jëlal sa responsabilité nga ne yow yaa renvoyé ñun demandé wuñu on est demandeur à rien du tout yéen ñu tëjee suñu kër violer tous nos droits jàpp ñu ci façon bii benn ndaw bu nekk mission occulte parce que c'est très grave li xew le moment venu daañu ci parce que mission occulte gendarmerie yi ak homme de sécurité xam nañ li ñuy wax mission occulte mooy yow nga yore téléphone di téléphoner di filmer nit wala caméra parce que il y a des textes qui organisent la section de recherche par exemple la personne qui travaille à la section de recherche elle est habilitée par des textes pertinents ay décrets nu ñuy suivre nit ak noo koy filmer noo koy photo noo jël ay renseignements ci moom ak njabootam s'il le faut mais soo koy def waroo feeñ parce que soo feeñee tu es grillé te mënatoo nekk agent de renseignement donc yow mën nañ la sax poursuivre pour incompétence ak yooyu mais nga ñëw téye nit ki mais sonnal ko 8 di ko photo di ko filmer di photo jabaram di photo doomam di ko tooñ di ko def ma tey mais attends Ousmane dafa nekk nit ku civilisé ku xam valeur doomu aadama mais mënoon na def lu gën a doy waar mais que dafa xëcc téléphone bi tout ça non yooyu ay clause de style la dafa am ay personnel de sécurité yu mu àndal ñoo def seen liggéey jël téléphone bi te liñ ko laajee c'était pas jàpp ñëwal nga débrouiller téléphone bi nga dindi sa yu salté yi effacé ko ñu delloo sa téléphone dëkk ñoom wax nañ ñu dee démb ñun loolu rek lañ doon xaar soo ko daal dañoon xaar sax moo fëkkal seelu gaañ benn muus rek ñu ñëw jàpp ko mais jàpp bi nag du yomb il faut ñu def attention parce que lundi dañuy dem lundi suba la yàlla rek a xam li am de ñun nous sommes à la disposition de la justice et de la loi war nañu suñu client daañu dem incha allah wuyu ji li am nag li muy def moom moo xam. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.